salaamaaleykum dal leen a jàmm ci Dëgg Dakar mbir mu metti moo xew fële sa Yeumbeul quartier bi ñu naan Afia 6 benn ndaw buy wuyoo turu Modou Mbacké lañ fa rey lu toll ci ñetti individu yu nekkoon ci ay moto ñoo ko dogale ci buntu këram daal di koy agressé pour nangu saagam Modou Mbacké nag dafa liggéeyoon ba wàcc bay dugg ci këram vers les coups de 21h ci lañ koy daal di dogale lii di agresseurs yi sac bi leen doon visé parce que kii di Modou Mbacké dafa doon gérer benn quincaillerie probablement dafa wàccaale xaalis am na benn vidéo de caméra de surveillance bu filmé scène bi nañ dem seetaan vidéo yi mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko au maximum de personnes pour que ñu dénoncer ñiy def lii nii sur ce mën nañ dem. comme ni ngeen ko gisee animals mbir mi métti na lool lii firndeel lool mu di acharnement bi individu yi def ci kaw kii di Modou Mbacké moom nag seetaanu benn yoon jéem na jàmmaarloo ñoom mais malheureusement ak gànnaay yi yor mënul woon lu bari ci image yi dañuy gis ne am na ay témoins essayé nañ def lépp yuuxu nañ pour jéem koo dimbali waaye malheureusement c'était trop tard Modou Mbacké dafa nekkoon ku ñu apprécié ci koñ wi mu nekkoon koo xamante ni dafa nangoo liggéey ñu xamee ko ci dal ak jaamu yàllam ci jamono yi ñuy wax nag police nag mu ngi def enquête am pour jéem a retrouver ñi def lii mais loolu su weesoo yan mesures la ñu mën a mettre en place pour que drame yu mel nii bañ a amaat premier bu ñu mën a def mu di renforcer lii di surveillance ci quartier populaire yu mel ni Yeumbeul dafay baax ñu am ay comité de vigilance yoo xamante ne à partir de yenn heures yi dañuy def ay ronde pour xool yenn activités yi ci biir koñ wi beneen mesure bu ñu mën a mettre en place mu di installer ay système de vidéo de surveillance yoo xamante ne dafay nekk ci dëkk bi pour que ñu mën a identifier bépp personne buy circuler ci mbedd mi beneen mesure bi mu di renforcer lii di ronde ak contrôle routier parce que dans la plupart des cas dañoo seetlu ñi agresseurs yi dañuy faral di yor moto mbir mi nag mooy nii dis na lool ñoo lay ñaan ngeen partager le vidéo bi au maximum de personnes pour que ñu mën a identifier ñi def lii nii ñoo leen ñaan na ngeen abonné wu ngeen liké sur ce ñuy wante ba beneen su suñ beneen jàng sur DK Dakar